loolu mooy problème bi moom la ñuy def nii kon sa waay kaay gën maa jege Assane teelul micro bi nga ñëwal sëñ Pape tiit nga tiitoo sama doom acca yaa ngi koy gis baax yéen a ngi seen affiché leen ko fii ñëpp di gis ba tey génnagul de na gën a leer baax na nii acca wama asaabakum ban moo ci topp baaj bi ci topp lu mu tàmbalee wama asaabakum ma jox acca jël ban moo ci topp انقلبوا لقد سمع الله laqad sami allahu ban moo ci topp وإذا أخذ الله lan moo ci topp فاستجاب لهم ban moo ci topp يا أيها الناس اتقوا ban moo ci topp للرجال yaa ngi li rijaali jox ma micro moom foog mu yor micro jox ma beneen micro yaa ngi li rijaali ok yéen a gis ba acca mi ngi li rijaali ban moo ci topp للرجال وإن للرجال ولكم نصف walakum nisfu lan moo ci topp والتي يأتين الفاحشة ban moo ci topp إن أردتم استبدالا léegi benn ñaar defal ni baax acca waxal الله يريد acca wallahu yuridu benn ñaar والذين ينفقون walladina yunfiquuna walladina yunfiquuna ban moo ci topp الله أعلم wallahu aalamu benn ñaar ñett ban moo ci topp وما لكم لا تقاتلون benn wa maa lakum laa tuqaatiluun ban moo ci topp بل يطع الرسول man yuti rasul ban moo ci topp وما لكم léegi demal wa maa kaana li muminin defal benn ñaar lan ngay wax jël ko bu baax وإذا كنت فيهم ah إذا كنت فيهم léegi nag damay def 5 pages 5 ba xam di nga ko trouvé wastaghfirillaaha ban moo ci topp benn ba pare لا خير laa xayra léegi benn ñaar ñett looy wax يا أيها الذين آمنوا yaa ayuha alladina amanu allahu akbar léegi mbokk yi damay dellu ginnaaw léegi page yi du ma ko demal ci kanam waaye ci ginnaaw laa jëm ngeen xool baax fa lamma an jaa al bashiru dellul ginnaaw يا بني يذهبوا yaa bani yazabu dellu ginnaaw ba tey قال معاذ الله qaala maadallah alhamdulillah dellul ginnaaw ba tey فلما جهزهم fa lamma jahadahum dellul ginnaaw ba tey قال هل آمنكم dellul ginnaaw ba tey وما أبرر dellul ginnaaw ba tey قال ادخس allahu akbar mi ngi reetaan fa lamma samia bi makrihinna dellu ginnaaw ba tey وراودته waraawadatu dellu ginnaaw ba tey فلما ذهبوا fa lamma dahabu ajal mi ko la baax قال يا بني yaa bunayya dellu ginnaaw ba tey ولو شاء ربك walaw sha allah léegi defal daan benn ñaar looy wax يقدم yaqdumu benn ñaar ñett looy wax قالت يا ويلتى wallahi alazim dellu waatal benn ñaar ñett ñeent looy wax ويصنع الفلك wa yasna al fulk allahu akbar tàccu leen ma sëñ Pape bu baax a baax a baax a baax Sénégal yàlla deseeluñu dara ci alquran yoon waa ngoog alquran rek du leneen macha allah jërëjëf sëñ Xaarim Kase yàlla la yàlla barkeel waaw waaw Serigne Talla Sall mu ne xale silmaxa bi doon tari sëñ Ousmane Serigne Talla da ko yónnee 50 000 yàlla na ko yàlla barkeel barkeel alquran waa kay joxal ma ko sëñ San joxal ma ko Ousmane ah acca sëñ Pape nee na sëñ Ousmane daa am lu mu defoon sànq te moom da koo mën nee na saar yëpp xam na fu mu jeexee
engagé nga de gis nga mbooloo mi lay seetaan yëpp ragal nga de da ngaa ragal saar yëpp xam nga fu mu jeexee ma ni woon baqara fu mu jeexee القوم الكافرين nga ni baqara fu mu jeexee فانصرنا على القوم الكافرين allahu akbar ñi moom ba alxuraan ji dañ ko naan wala jëlal bu baax suuratu anfaal fan la jeexee والله بكل شيء عليم saar mooy topp توبة tawba fu mu tàmbalee براءة fu mu jeexee وهو رب العرش العظيم allahu akbar ban saar mooy topp يونس yunus fan la tàmbalee ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم allahu akbar fu mu jeexee وهو خير الحاكمين wa huwa xayrul xaakimiin jërëjëf yàlla na ko yàlla barkeel ñii bu ñu leen toppee da ngay mujj sax nga ni xale yi dañuy joomalaate yàlla na yàlla barkeel jërëjëf barkeel alxuraan jërëjëf baara jërëjëf soxna mi Gueye yàlla na yàlla sëñ barkeel Fallou Ndiaye bismillah El Hadj Fallou Ndiaye bismillah kon ñu reprendre candidat jërëjëf Ndiaye alhamdulilah aca kaay accompagner ko insha allah jërëjëf waay aca sëñ Fallou kon ñu continuer concours bi insha allah